xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dernière minute Mamadou Sy Tounkara daal na mujjee ñibbi këram ginnaaw bañ ko tegee woon ab garde à vue boobee nag daal dañ ko daal di lever moom Mamadou Sy Tounkara nag dañ ko diglu ci ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati woon ñu daal di koy diglu nag kon ci division spéciale de cybersécurité Mamadou Sy Tounkara mi ginnaaw ba daal na ñibbi ci këram kàddu yooyu nag mu ngi ko yëkkati woon daal di koy wax ci mbirum criminalisation de l'homosexualité boobee Tounkara amee ay kàddu yu mu ci yëkkati woon ginnaaw boobee nag kon moo taxoon ñu daal di koy wóolu ci wàllum yoon waaye ginnaaw bañ ko digloo daan nañ koy bàyyi mu daal di delluwaat ci ak njabootam ñu daal ci toftal xibaar bi ci topp génnuk àdduna Me Abdoulaye Babou nekkoon borom këru Déguine Chimère Diaw moom tamit mu daal di génnoon àdduna Me Abdoulaye Babou mi nekk ab avocat boo xam ne ku ñu xamoon la lool ci réewum Sénégal moom mii nag daal dinay génn àdduna loolu yi ñi ngi ko yëgee ci waa Sénégal moom mii nekkoon kon ab juriste boo xam ne nag murit la woon waaye ñu daal koy xamoon lool ci passion am engagement bi nga xam ne amoon na ko rawatina nag ci cause yi nga xam ne moo la doon défendre nouvelle boobu nag nekk am nouvelle bu metti lool boo xam daal dañ koy annoncé ginnaaw bi nga xamee nag daal ñenn ci ay jegeñaaleem ñoom ñoo daal di xamle lu ni mel kon Buzz 221 HD ñi ngi jébbal am njaalam famille yépp ñu daal di ñëw ci xibaar bi ci topp confrontation bu métti ci diggante ki nga xam ni moo di Babacar Dioum ak ki nga xam ni moo di Alaaji Demba ñoom ñaar ñi nag ku ci nekk mi ngi giñ moroomam ni moom mooy Kocc ginnaaw ñoom ñaar ba ñu leen dégloo ca yoon ñu daal di amal nag ab confrontation seen diggante ñoom ñaar Alaaji Assane Demba ak ki nga xam ni moo di Babacar Dioum sax moom la ñu njëkk a jàpp ci boobu leen mbir ginnaaw ba ñu daal teg loxo kon ki nga xam ni moo di Alaaji Assane Demba di leen toppee association de malfaiteurs chantage pédopornographie extorsion falsification des documents administratifs blanchiment d'argent division des contenus contraires aux bonnes mœurs Alaaji Assane Demba moom mi la ñu wax ni moom mooy lëg daaw daal koy interpellé ay fan nag ginnaaw ba nga xamee ni jàpp nañ Babacar Dioum moom mi nag ñi ngi ko jàppee ci aéroport international Blaise Diagne ginnaaw ba nag ñu daal teg ci moom kon ay tuuma bokk na ci photomontage illégaux division des données personnelles et intimes pédophilie et extorsion selon les informations Seneweb ginnaaw ba nag ñoom ñaari ñi ab confrontation daan day am ñu daal di présenté ki nga xam ni moo di Assane Babacar Dioum comme Kocc moom mi nag daal daan day accusé Assane Demba ni moom mooy véritable instigateur bi maanaam daal kon moom bi mooy Kocc moom sax moo ko jaay site bi ci atum 2020 Assane Demba nag daan day rejeté yooyu lay allégation waaye nag daal daan day xam ne ni nekkul Kocc waaye daal di xam ne ni tamit jaay ne ab site ki nga xam ne moo di Babacar Dioum ci atum 2020 waaye nag daan day insisté bu baax a baax ci xam ne nag jaay ab site moom du ab délit benn yoon ci réewu Sénégal waaye nag ba tey nag moom bi mi ngi leeral nag liste série porno bi nag daal activé woon na site série porno bi activé woon na depuis 2017 démb ba tey daal di ajouté kan nag daal moom bi Kocc sax daan da koy menacé woon daan da koy contacté woon ci lu yàgg ci ginnaaw di ko chantage di xam leen nag daal dina publier ay vidéo ci seen porno leen nag daal moom bi ginnaaw ba ci la sàkkoo ci moom mu daal di koy nekk épargné daal sax évoqué li nga xam ni moo di am mariage am bu mu defoon ak tentative bi nga xam ne doon na ko def ngir daal di mën a defaraat ak dundam ci Europe kon daal loolu nekk ab confrontation boo xam amoon na seen diggante ñoom ñaar waaye enquêtes yi nag kon ñoom ñooy mën a leeral lan moo ci nekk dëgg ak lan moo ci nekkul dëgg le Fonds monétaire international FMI daan nay wanewaat volonté bi nga xam ne daan na koy am ngir ànd ak Sénégal ci programme bi nga xam ne am nañ ko mu nekk ab programme de réforme ambitieuse aligné sur la vision 2050 mu nekk nag ab plan de relance économique et sociale mu nekk ab annonce boo xam ne daan nay am ginnaaw bi nga xam ne daan nañ amaloon ambition fii ci Dakar Edouard Gamayal lay wuyoo moom mi nga xam ne moo jiite woon boobu lépp délégation du 19 ba 26 août ci ab contexte boo xam ne dafa ko marqué lool par des révélations de la Cour des comptes ci nag ay erreurs yoo xam ne gis nañ ko ci ay déclaration yoo xam ne daal dañoo sous-estimé woon dette bi nga xam ne daal dañ koy am maanaam daal kon dañoo xeeboon dette bi ñu am par rapport ak li ñu am ci dette déficit public bi entre 2019 ak 2024 FMI daan day seetlu bu baax a baax engagement bi nga xam ne autorités yi sénégalais yi daan dañ koy am ngir nag daal ñu daal di am transparence maanaam daal kon mbir yi gën a leer waaye tamit ñu daal di mën a gën a jël seen responsabilité budgétaire discussion bi nag daal day kon amoon ginnaaw yi nga xam ne daan nañ jël ay mesures correctives rawatina nag lu jëm ci centralisation de la gestion de la dette et renforcement du comité national de la dette publique et l'achèvement de l'audit des arriérés de paiement. L'institution préconise également la création de bases de données centralisées et la consolidation des comptes bancaires sous le compte unique du Trésor. Le dossier des fausses déclarations sera examiné par le conseil d'administration du FMI dans les prochaines semaines.
yëpp ci beneen biir transparence et lutte anticorruption assemblée nationale daan nay voté loi bi nga xam ne nag moom mooy protéger lanceur d'alerte yi assemblée nationale daan nay adopté projet de loi bi nga xam ni moom mooy instituer la protection des lanceurs d'alerte au terme de plénière présidé par le garde des Sceaux comme plénière boobee le ministre de la justice moom moo ko présidé woon Ousmane Diagne texte bi nag daal ñu ngi koy présenté comme ab outil boo xam ne nag dañu mën a xeex lépp lu jëm ci mbirum corruption fraude ak li nga xam ne ay pratiques illicites la loolu nag daal mën a inciter citoyens yi nag daal ñu daal di signaler kon dérive yi nga xam ne dafay am ministre de la justice nag ba tey daal moom mi daal day préciser que nag alerte yi dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war a déboucher ci ay résultats yoo xam nag daal yu am solo lay doon ngir nag mu daal di nekk mbir moo xam ne dañu mën a protéger ñi nga xam ni ñoom ñoo koy def waaye itam ñu daal di mën a am ab récompense waaye loolu nag benn manipulation wur ci am rapporteur de l'intercommission bi nag daal député Yongar John la wuyoo daan nay xam ne daal réforme bi nag daal dañ koo def ci ay engagements internationaux du Sénégal notamment la convention de l'Union africaine sur la prévention de la lutte contre la corruption adoptée en 2003 à Maputo ba tey nag daal muy xam ne ni ci ab cadre bu légal ngir protéger identité wu informateur bi moom mii nag daal dafay nekk koo xam ni de kenn maanaam anonymat lay doon maanaam kon ci anonymat la koy defee ngir nag daal di yokk bu baax a baax confiance bi nga xam ne citoyen yi dañ koy am ci ñi nga xam ni ñoo yor wàllu woowee ci réewum Sénégal Curie du fleuve Sénégal Matam en vigilance orange l'eau MVS alerte un risque d'inondation fleuve Sénégal daan nay franchi mardi la cote d'alerte de Matam daal di weesu nag lu toll ci 8,1 mètres selon l'organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal OMVS kon nag daal loolu yi bu ñu moytuwul mën naa mujj ci déborder ginnaaw bi nga xamee ni doon nañ ci addu fan yi yëpp nag daal ak ci dànkaafu fleuve boobee bu ñu moytuwul kon mën naa rek mujjee daal di déborder justice au Sénégal réforme numérique et lutte contre les longues détentions au cœur des annonces ministre de la justice Ousmane Diagne daan day révélé que population carcérale bi ñu ngi toll ci 15 267 détenus ci 18 août 2025 547 cas de longue détention maanaam daal kon juróom téeméer nit ak ñeent fukk ak juróom-ñaar yoo xam ni dañoo yàgg ci kaso bi lool te longue détention provisoire maanaam daal kon kenn attewu leen loolu nag daal nga xam ni def nañ fa lu ëpp ñoom ñi ñetti at loolu toll ci 3,58% maanaam kon téeméer nit yoo jël ñett yi. mu nekk nag mbir boo xam ni dañ fee war a jël ay mesures yoo xam nag yu am solo lay doon ngir nag daal di limiter bu baax a baax détention correctionnelle yooyu mu yem ci 6 mois waaye nag daal ba tey moo xam ne mooy général des détentions et actuellement 2 ans le ministre bi fàttali na ba tey nag daal question longue détention yooyu nag abordé woon nañ ko ci ay assises de la justice yoo xam ne amaloon nañ ko ci mai 2024 muy souligner kon nécessité wu réforme pour garantir le respect des droits des détenus ba tey moom Ousmane Diagne mi ngi annoncé nag création de prochaine centrale nationale des casiers judiciaires destinée à centraliser et matérialiser les demandes simplifiant l'accès à ces documents maanaam daal kon dinañ taxawal ab centre boo xam ne képp koo xam ni bëgg nga li nga xam ni moo di casier judiciaire di nga ko mën a am ci boobu lépp document te du jar sax ci boobu lépp site te du jar sax ngay déplacé wu. dañ koy tëjee ci mbirum Fallou Fall bi ñu gi doon viol doon ko atte tey jii la délibéré bi doon génn Fallou Fall daal dañ koy bàyyi mu daal di ñibbi ci ak njabootam jërë ngeen jëf.